يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. الحمد لله الذي هدانا لهذا ونشكره فيما هدانا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit mbokk taalibe yi ginnaaw bu leen nuyoo ziyaare leen dikkaat ak yéen ci seen émission bi ndénkaane koor bëgg a waxtaan ak yéen tey jii ci faraidu sawm wa sunanuhu faratay koor ak sunna. faraidu sawm ñu tàmbalee ci farata yi wax yi isnaani moom da ñaar rekk la. an-niyatu wa takunu bil-layli qabla al-fajri wa yumkinu al-iktifaa'u bi niyatin waaxid li jamii shahr wa an tujaddidu kulli yawm. mooy da ngay yéene ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni innamal a'maalu binniyat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. jëf yëpp mu ngi aju ci yéene te lépp lu waa yéene di ko am kon bala ngaa wóor il faut nga yéene ko ci sa xol. wa takunu bil-layli qabla al-fajri te yéene googu dina nekk ci guddi gi balaa fajar di jot te mën ngaa yéeneendoo wóor weeru koor gépp nga koy beesal chaque jour saa yoo waree wóor ni suba fees yéene maa wóor suba. bi topp al kaf anil muftiraat min tuluu'il fajri ilaa ghuruubi shams nga bàyyi lépp loo xamante ni day dog koor su fajar ga dee xaar ba kere jant bi so. lépp loo xamante ni soo ko defee jàpp nga ni mën na laa indi lay tolof tolof sa weeru koor gi nga bàyyi ko. loolu mooy farata yi ñaar rekk la. ñu ñëw ci sunna yi. ta'jiilul fitr ba'da tahaqquqi ghuruubi shams mooy nga teel a dog ginnaaw bu jant bi sowee saa yi jant bi sowee nga daal di dog ndax xaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yazaalu ummati bi xayrin maa ajjalul fitra wa aqaru suxuur. nee na sama xeet yi duñ deñ di nekk ci lu baax fii ak ñu ngi ci teel a dog di yéex a xëdd. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee kon ñuy war di teel a dog di yéex a xëdd. te nag weeru koor gi xamante ni am na ñoo xamante ni yàlla dénk na leen dara ndax yàlla moo wërsëgale may kii yu tuuti mayul ki dara. képp koo xamante ni teene nga sa borom ci lenn rek nga dimbale ko ndax weeru koor gi moo ko laaj. lu dul weeru koor gi sax daa war ci ñun ndax képp koo xamante ni yàlla dogal na yaa ngi koy dimbali ëllëg yawmal xiyaam yàlla mën na la koo fay te foofa la fay dàqaj. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما